ndeysaan taalif bi maa ngi koy may képp kuy ak góorgóorlu képp kuy kër këri ngir kër. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké radiyallahu taala anhu nee na kër mooy yor kër, kon képp kuy kër këri ngir kër maa ngi lay may taalif bi. rawatina nag fii jamono toll tabaski jub si nii ndeysaan cëy tabaski gaa ngi ñëw, sama bopp baa ngi nii ubbu te dëkk bi dëgër na ci man loolu waa jile. njaboot gi lay xalaat nu ma def ñépp ñawlu ji, te ñoo ngi nii taxaw di ma xaar santimaa tële. te koy mu duuf te rëy la madam wax ma andi ko, giñ naa ni jomb naa tas yaakaar yu rëy yile. lum sedd sedd man duma tee jóg di dang-dangi, lum tàng-tàng it duma tee xuus ci naaj wile. xartum ak xorom ba ci sobleeg bu tee li diw, daay daw ba daanu ngir ndabi mbégteem njaboot gile. te góor gu nepp sagam la am ak jom jam yi xëye, bu kër këree ba ñëw mbéga may moom njaboot gile. mais dëkk bee dëgër, ku mënul mucc ci fande, ci wenn weer ñu xëy ko ci yan bu dis bile. daa jot ñu yee njaboot gi te yeddat jigéen ñi le, góor ñaa ngi jaaxle bay wër a kay waxtu ngir lile. xam leen ni benn bis jarulub sëy te jër te mer, te jër te dox di fay wala muy yàq say yile. yow mi jigéen di sëy muñalal siñ bi lim tële, bul jënde benn fan ati mbég yam la siggile. yàlla nañ ñu bett ak ngandi xar ngir njaboot gile, ak enveloppe yu diis ba ñu kontaan ci bis bile. mbooleem ku bëgg xar na ni amin ci ñaan gile, ci barke Moustapha mënu royloo ci jëf jile. kuy góor ku yor këram taxa xëy ak di kër këri, way wii da yaay boroom ku la may njaboot gile. sëñ Baara Gay xarit bi la may way wu neex wile, ñaanal ko gudd fan la mu naalit mi yeggale. Mouhamadul Amin Baara Abou Mariam.